sota tey ñoo la dàq campagne ñoo la dàq xeex ñi nga fekk si moom mënuñoo toog poste bàyyiwu leen fi amuñuy poste lijjanti wuñ ko yow nga jóge ci àll ba ñëw ne yaay jël poste yi loolu xam nga ne yow même ñi transmettre xam nañ loolu man li ma gis man analyse bi ma ci am mooy Dakar Arena bi moo def effet booy politique ak nit yow di fay nit ñi kon transhumance yi effet Dakar Arena booy fay nit ñi pour ñu seetaan si la yow nit ñi di fay kii pour seetaani ko musul am ci histoire politique Sénégal mais léegi nag loolu da ngaa yaakaar du jur dara c'est une première dégg nga bisu mais loolu da ngaa foog ne du jur dara dafa am lu muy jur mooy ñi nga xam ne nii ñoom xalaatuñoo ànd ci défaite danañ rocc ko ndànk dem ànd ca victoire ba ñii ni ñu rejoindre yépp ba Jomaay nekkee candidat ñi bëri xamoon nañ ne dañuy gagné ak élection yi boobaa ëppoon fuuf fekk sa téléphone day toj damay dugg Pastef damay coalition Jomaay lay dugg coalition Jomaay lay dugg parce que gisoon nañ victoire bi bii yoon itam dañoo gis suñu victoire ñuy daw di ñëw bienvenue wala du noonu. bisu laajoon na la sànq Déthié Fall. laal naa ci Déthié Fall balaa may ñëw ci réduction des comptes yi. Déthié. waa Déthié de moom digganteem ak Sonko ñëpp xam nañ ko. dem na ci kaso. barikaat nañ fi séesam. dóor nañ ko fi lacrymogène problème bu Sonko di dund ci projet bi moo ay patriotes yi moo ñu ne ko àndoon. falu nañ. mu am ñàkk a déggante parce que daf ne moom ak Sonko bi Sonko faloo daf ko umpule te élection jot na mënuma banque samay loxo ma dem wut ku ma àndal man maa ko seetaan mu ne Sonko laa jotul moo tax ma ànd ak ñii te ba tey tëjuma samay bunt su ma ko jotoon ma ne lii kay jeex na parce que Sonko sama xarit la Déthié sama xarit la ma dem kër Déthié waxtaan ak moom yàlla jeexal loolu. yaa dox diggante boobu. waaw dox naa ci de. waaw dox naa ci. effectivement. waaw ñoom ñaar xam nga dañ def diwo man mais sama question man bi may teg nii bëgg leen ko partager parce que Mouhamadou Moustapha ñoom ñaar ñëpp defe naa ñoo yem métier. fii ci bëtu sénégalais yi. ndax kenn ku ci nekk ci ñoom ñaar tradipraticien nga. ngay def benn rôle nga bokk ci bon ñiñ ci gën a ràññee amut defe naa. ñu leen ci ëpp wala ñu leen ci sut pourquoi kii ñu teg ko teguñ la. dégguma li nga xam ne dugal ko ci liste bi yow dugal pourquoi bokkoo ci yow. loolu de xanaa ki ko dugal nga koy laaj. bëggoon nga ko. ñëpp bëgg a liggéeyal réew mi yow bëggoo liggéeyal réew mi. ok. Cheikh question boobu concerné wu Cheikh parce que Cheikh bi candidat la. te yéen waaye mais xam nga tey. du ma saytaane de question na rek damay waxtaan. waaw du dëgg yéen a bokk li ngeen def waaye tey xam nga open mind nga ba àndandoog ak moom. ci li nga xamante ne moom mooy campagne bi. ngay ñëw di indi plus ci loolu. waaye moom fu mu nekk woon 23 waroon nga fa nekk 24 de. waaw man campagne ma ngir falu damay campagne ngir réew mi première. deuxième mooy ñun donga daara yi bu ñu tegoon fii ab bool. benn dog nekk fi ñu fay làmp bi. dañ koy buuxante bañ jóg waaye kenn du ko lekk ba moroomam ñun du ñu xëccoob cër yàlla moo ñu defal loolu bëgguñu pal nag moo tax cër yu bari ndax kii de jàpp naa ne. bëggoo waaye bu ñu la ko joxee nga jël. jàpp naa ne ba mu fi toogee ne du ma falu waaye bi ko réew mi soxlaa dafay falu. nit parce que moom peut-être que moom par A ou par B Cheikh Bara Ndiaye am na style war a mën a taxaw assemblée xanaa nag wax dëgg yàlla. moom question boobu sax damay ñëw ci moom léegi parce que boobu question am la. waaw mais yow ñëwal ci li nga xamante ne moom mooy sa parti. ba pare mooy question bi ma la laaj nii. pare ci ba pare balaa may ñëw xam nga muy assemblée beeg muy liggéey réew meeg man damaa gëm ne wax naa la ko léegi parti Pastef ak projet bi ñu ko war a liggéey dëgg-dëgg amaguñ sax carte Pastef man président Ousmane Sonko laay déglu man. am nga ci droit de. ci lépp nag. loolu moom am nga ci droit moom dañ la koy nangul sax. waaye di faloog di faleeg man duma ko yëg sax nag wax dëgg yàlla ndax man Serigne Saliou fal na ma. waaw man Serigne Saliou ma fal ci biir Sénégal yi man geneen pal gu ma am sax baa dana safe falu naa di. lu tax nga indi ma fii. campagne yi ba tey yaa ngi may teg sa plateau bii. ne ko ñuy campagne bari na. waaw. tey seen tour la da nga faa tey ku ci nekk ak ñi lay teg nag. koo fi indiwaat dinañ fi tegaat ñeneen plateau bi du campagne.
dina campagne bi kay fii la samedi bii di ñëw dinaa dajale ñeneen ñi nekk teg leen tamit ñoom ñu wax. ma ne du campagne de. non dinañ ko teg mu wax moom loolu. du campagne. Bougane war nañ ko dalal ci plateau bi aussi mu wax yéen tamit loo leen fa. plateau bi kenn ku ci 17 avril nga woo nga invité ko moo gën. nga ne lan. bàyyi ko ba 17 avril. chef bi ci tubé yi nga invité ko. Cheikh bi ngay tooñ Cheikh bi bàyyil tooñ. damay ñëw Cheikh bi ci fi ma jógee léegi ci question bi. naka nga jàngatee woon assemblée nationale bi passé ba tax ñu dissoudre ko baax na wala baaxul. waaw. Mara nga wax léegi ne ko lu tax nekkoo ci liste yi. liste yi laa bëgg a njëkk a ñëw ba pare. ay bu la neexee. mais sa question yow mi ngi doon. Mara gis na ci boppam. ndax Cheikh Omar Bamba Diop nga fa Imam Dramé nga fa maa nga fa. ñun benn bopp lañ. géwél yi ñooy wax ne askan boo fa teralee kenn teral nga ñëpp boo fa toroxalee kenn toroxal nga ñëpp. dëgg la. waaye boo ñëwee jël ma jox ma cër rek jox nga ko Mara. bañul de. nee na ku ko joxoon mu jël. waaw waaye boo ko joxoon man mii boo ko joxoon moom jox nga ma. boo ma joxee jox nga ko. boo joxee Imam Dramé jox nga Mara boo joxee Omar Bamba Diop jox nga Mara. tey ji handicapé yëpp dañoo kontaan sago te pourtant jëluñu handicapé yëpp def leen ci liste bi mais dañoo tànn ay handicapé yu toog ci puus-puus man dox naa ca wetu Walfadjri ab handicapé buy toog di yalwaan laa wax de yëkkati 1000 francs jox ma dama joxal ma Sonko parce que jël nañu ñun handicapé yi jox ñu cër bi ma déggee ñu ne kuy toog ci moteur moo nekk handicapé sama xol dafa sedd xam nga kooku xoolul boppam mais xam na ne jox nañ ko cër noonu la ñi dul gis noonu lañ amee leen neex parce que nag gaa ñi daawuñu jël handicapé yi de c'est la première fois mosoo gis kuñ ne gumba la ñu ne ma nga assemblée di wax te moo ne ci réew mi la bokk mosoo gis kuñ ne day toog ci puus-puus ñu ne ma nga assemblée te ci réew mi la bokk parce que ñun dañoo baaxoo di stigmatiser waaw ñun dongay daara yii dañ ñoo stigmatiser effectivement suñ ne piip ñu ne jàngut xamul dara lu tax muy wax sax bañ koy déglu bokku fi na noppi noonu la ñu doon def Sonko nag boolee ku muy boole réew mi looloo tax man ma ne ca liste ba. non nga tënk kat yàgg nañoo am ku ci mel ni Cheikh Bara Dolly kat daan na nekk assemblée nag. waaw daana fa ne de waaye moom yam fa nekk yëpp yaakaar naa du parti. ña fa nekk it bari na woon na. du parti au pouvoir ak fa yóbbu. benn bi Pape Diop la àndal benn bi. chef religieux yàgg naa nekk foofu de. yëpp ci bannière opposition la fa jaaree mais ak parti au pouvoir. ñaareel daawuñu sedd wala bu ñu lay sedd la nga war a sedd duñ la ko nangoo sedd. dañuy stigmatiser gis naa fii ñii toog naan lu tax Cheikh Bara di nekk ci liste yi parce que moom jaaykatub garab la. xam nga kooku lu tax loolu. pourtant ñiy jaay ay garab mën nañ miili. ñi doon xas assemblée est-ce que tey jii duñu xasaat assemblée jaaykatu garab la Nabi Touré jaaykatu garab la.